mbedd mi bu guddee ñu dem naa ne ko sàngara maa ñu dem jëlee ko yàmba. ñooñu ay Baye Fall lañ. déedéet déedéet. ñooñu kenn yow mii sa bopp yow bëgg nga ñu nekk Baye Fall. déedéet xalaatuma. dama leen di bàyyi ñuy nekk ci dëkk bi di yàq turu deru Sèye Ibra di yàq deru yoonu murit. déedéet. bu ma toogee nit ñi nag la may wax ak ñoom ñu enregistré ko dugal ko man nëbbu ma ko. parce que bu ma doon enregistré bu ma doon toog di wax ak nit ñi lu may nëbbu. damay ni carrément bu ma kenn filmé. man li may def dama koy def mu leer naññi. xam naa si bu baax xam naa. Sèye Ibra mii ñu jàpp di ko wële dama bëgg ñu xam ne Sèye Ibra du moroomu ku yàlla bind. Sèye Ibra bi muy ñëw ci Serigne Touba la ko sama borom defal moo tax muy topp leeru Serigne Touba ba fekk ko fa mu nekk kooku du moroom. la nekk ci moom nag du lu ñuy donn du lu ñuy kii la sama borom def ca moom ak njabootam danañ ko donn ku ca mat a àgg suñu borom dina ko teg say loxo. ñu bëgg a nekk fi di sonal nit ñi pour la ñun tamit dañoo nekk fi ñun tamit dañoo bokk Sèye Ibra dañuy nangu ko saay-saay bu jóg rek ak say ndomb sol say sagar ne Baye Fall la nekk ci lu la neex nekk ci dëkk bi di man de ka saaga nit ñi rek foofu laa waxee de. Mbacke Baal ak dafa am ñu incompréhensif bu nekk di wax lu leen neex kooku man. akama dégg fi nga waxee parce que man ni ma leen wax nee naa leen doomu aadama man bu lii amee ba pare te man dugguma wax ci ko day mel ni man naa fekk laa ndax fréquenté naa la ay yoon nekk naa ak yow ak yoon gisuma ci yow lu romb su ma gisoon ci yow lenn loo xam si ne da ngay si classé pas dama la fay romb parce que gis naa màggal gi ñaata sët Sèye Ibra ñoo la siyaar si. bon yow tamit ñii daal dañuy jaxal. yow Fall Yaram loolu bu leen sax yéen commentaire. bàyyi leen maag ñooñu di wax ñooñu nekk ci groupe ba di wax envoyé ma leen fii rek ñu ñëw ñu jox leen sama numéro téléphone bu la neexee ñu woo ma wax ak ñoom. bu dee dañoo nekk ci tapale ñoo xam ñoom tamit nag. moom kay jar ko moom daal man daal. Sèye Ibra maam Cheikh mi ñu bëgg a jël tuuma ju bëri teg ci kawam loolu kenn da koy nangu. loolu. déedéet. sëñ Ba ni wootee Touba Baye Fall yëpp nga fa. waaw ñu nekk Dakar di def ay maajaara takk ay palaag lu nekk. ñu nekk Dakar di taxawaalu nekk Saint-Louis di taxawaalu nekk Kaolack di taxawaalu. di nekk ci lu leen neex. ñooñu tey jii kan moo leen mën a accepté Baye Fall. bi seen bi joxee ndigal ba xalifa général de Baye Fall woote. ña ko gëm ñëpp te yaakaar Sèye Ibra ña nga ko wucc nekk fa. yow moom kañ